mom imam malik radiyallahu an ñu jaaroon ci ab juddoom wax ni mi ngi juddu ci atum juroom ñeen fukk ak ñett ci gaday wax ni mi ngi juddoo ci dëkk boobu nga xam ne ñu ngi koy tuddee Ville Marwa nga xam ne digganteem ak Madinatul Munawwara mi ngi toll ci 160 kilomètres ci Chimalul Madinatul Munawwara muy yoon bi nga xam ne mooy yoon bi jaar ci diggante Madinatul Munawwara ak Suria. Ñu waxoon ni ay sëriñam ci xam-xam école bi mu bokk mooy école al fuqaha as-sab'a limoon nañ leen niki noonu ñu waxoon ni bëri na ci ay borom xam-xam yi mu jàngee ci ay sahaba mat nañ ci ñetti téeméer ci ay tabi'in mat nañ ci juróom benn téeméer ak lu ko ëpp nim jàngee ci ñoom am na ñuñ ci limoon ñu am solo ñoo xam ne tey diine ji bu yegsee fii dañuy wax ni yàlla ak ñooma ku ci mel ni Nafi' Mawla Ibn Omar ak ku ci mel ni Muhammad Ibn Shihabuddin Az-Zuhri ku ci mel ni Muhammad Ibn Al-Munkadir ku ci mel ni Abdullah Ibn Zakwan ku ci mel ni Ishaq Ibn Abdullah Ibn Abi Talhata ñoo ñëpp jaar na ci ñoom niki noonu Yahya Ibn Sa'id Al-Ansari Hisham Ibn Arwata ñooñu ñëpp Imam Malik taqoo naag ñoom jàng ci ñoom xam-xam mu am itamit ñi nga xam ne jàngee nañ ci moom si woon lool kiñ ci njëkk lim mooy al imaamu Shafi'i ñi nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy kooku jiite ngir googu ñuy tuddee madhabu Shafi'i bokk na ci ay taalibeem yi gën a siiw Muhammad ibn Hassan al-Saybani Abdurrahman ibn al-Qasim Abdullah ibn Wahb Ma'an ibn Isa Ashhub bin Qam ibn Abdul Aziz al-Qaysiy ak Abdullah ibn Abdul Hakam Asad ibn Furat Abdul Malik ibn Majisun Abdullah ibn Maslamata al-Qa'nabi niki noonu al-Asba' ibn al-Faraj Yahya ibn Yahya al-Laythi Abu Mus'ab Ahmad ibn Abi Bakr al-Zuhri ak ñeneen ñi nga xam ne jaar nañ ci loxol Imam Malik ñu waxoon ni itamit li gën a siiw ci ay musannafaatam mooy ay rasail yim def benn bi jëm ci wax Ibn Wahb muy risaala boo xam ne daf ko def ci tontu ñi nga xam ne dañoo amoon pas-pas ak qadariya bokkoon na ci kitaabu tafsir li garibi alquran bokk na ci tamit risalatun fil aqdiya muy risaala boo xam ne daf ko bindoon jëmale ko ci ñenn ci attekat yi ngir ñu doxal yoon niki noonu risalatun fil fatwa bim jëmale woon abi ghassan muhammad ibn mutarrif ak risaala bim jëmale woon layth ibn saad ci ijmaau ahli almadina kon Imam Malik ku am solo la woon ta solom googoo ngi des di wéy ba tey tey nag ñu war a ñëw ak yéen ci suñu ñaareelu matlab bi ñëw ci étape yi nga xam ne mazhab bi jaar na ci maanaam atwarul mazhab wa marahiluhu taarixiya loolu di lu am solo nag ngir ñu mën a xam mazhab bi ci yan jaaruwaay la jaar ak yan loxo ñoo ko poussé ba mu yegg si fii mu yegg si tey ndax kenn umpalewut ni Imam Malik radiyallahu anhu mooy ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni nit ñi dinañu war seeni gawar seeni gilem daw wuti wutali ji borom xam-xam yi ci gox goxaan yi
waye duñ fa fekk ku ëpp xam xam ki nga xamne moy alimu al madina muy borom xam xam madina bi te lolu borom xam xam yu ci bari li ëpp ci borom xam xam yi deppo nañ ni hadith yunus bi sallallahu alayhi wasallam ki mi junju moy al imam malik ibnu anas radiyallahu an mazhab bi nak di mazhabul maliki depi bagn ko sosé manam ci ndortelu sosam ga ba fi mu yexi tay ni muy jaar way yi nga xamne jaar na fa ci ay étapes yo xamne ay étapes xam xam la yu wuté ak ay étapes yo xamne yu limu la ta étape bu nek ci étape yoyu amna ay khasa'is yo xamne mo and ak mom am ay mandarga yuñ len li mandargalé muy lu am solo ci mazhab bi diko jangat da fay may aji top mazhab bi xam mazhab bi mu top ban jaar way la jaar ba yek fi ci yan loxo la teggu ba loxo yoyu sam ko wattu ko tasare ko ba tay ñun ñu mën se jot ba diko def suñu mazhab ala kulli li am ba dess moy mazhab bi di mazhabul imam malik niñ ko waxe won moy ñaarel bi mazhab ci tartib ay nak moy mazhab bi nga xamne mo ëpp doole mbolem mazhabi ndax kiko yalla jeglel moy ki nga xamne kenn la won ci bindeef ak yalla yi kenn la won ci borom xam xam yi kenn la won ci ñu daan tassare diine atwar yoyu nak étape yoyu mën nañ ko seddel ci ñetti étape bi ci nekk ñu diko tuddé marhalatun nushu wa takwin muy étape bi nga xamné ci la mazhab bi soso ci lañ formé mazhab bi ñaarelu étape bi moy marhalatut tatawwur wa tawassu' muy étape bi nga xamné ci la mazhab bi développé ci la maggé ci la yaato ci lañ ko yaatalé bam yaaf ñettelu étape bi moy étape bi nga xamné mom lañuy tuddé marhalatul istiqrar moy étape bi nga xamné ci la mazhab bi sampo ba sax nga xamné dara dootu ko fi teggi insha Allah ba kéro pencam yalla buñu délusé nak ci marhala bu ñëk bi moy marhalatun nushu wa takwin dañuy wax ni moy marhala bi nga xamné moy ciosan ak sosu mazhab bi étape bobu nak mi ngi tambalé kérok ba nga xamé ni imam malik jaar na ci jaaru wayu jang fam jaar ba pek lam pek ci xam xam ba tok ci kursi yu bi nga xamné mom lañuy tuddé kursi yul ifta muy 16 bi nga xamné moy 16 ubbe kat bi imam malik radiyallahu anhu kérok ba nga xamé ni tok na ci 16 fatwa ba nga xamné tok na fa te lolu mi ngi nekk ci 110 bo calculer ay atam manam mom mi ngi juddu 93 digënté 93 ak 110 fukki at ak juroom benn ñoo ci dox kon mom bamuy tok di def ifta mi ngi amone fukki at ak juroom benn mom imam malik radiyallahu an jamono joju nga xamne nit ñi ñep nangul nañ ko imamatom ndax bobu le jamono nekkon na kenn ci jamonom nekkon alimu asrihi borom xam xamu jamono nekkon faqihu asrihi di ki nga xamne xam xamu fiqh matina ci jamono ja baraw ñep nekkon muhaddisu jamonom itamit mom imam malik radiyallahu anhu
kon étape bu ñëk ba mi ngi tambalé ci téméri at ak fukk ci gadda gi jeex ci jeexitalu al-qarnu thalith al-hijri qarnu bobu nak wala bo étape bobu ci la mazhab bi soso ñu diko formé li tax nak formation bi deuguer moy ñenn ci ñi nga xamne ño topone imam malik ci ay talibem ñoo ñu tamit seeni talibé manam talibé imam malik gi ak talibé imam malik gi ñom gor gor lu won nañ lool ci saxal loolu ñuy jëlé ci imam malik ci xam xam waye gor gor lu won nañ lool ci tasarif bokku na ci ñooñu manam ci talibé mi ku ci melni alimul iraq al qadi ismaïl ibn ishaq borom xam xam ak iraq ba até kat bu siiw gogou ñu nga xamne mi ngi tudde ismaïl ibn ishaq mi ngi gennon aduna ñaari témèr ak juroom ñett fukk ak ñaar ci gaday moy ki talif tere bobu ñuy tuddé al mabsut moy akhiru dawawin zuhuran fi hadhihi al marhala moy li mujju feen ci liñ bind ci étape bobu ci mazhab imam malik mom nak ismaïl ibn ishaq al qadi ñu ko mu ngi gëna ci wé ci abu ishaq ismaïl ibn ishaq ibn ismaïl ibn hamad ibn zayd ibn dirham al azdi al basri al maliki ñi ngi juddu ci 199 ci gadda yi mu jangé xam xam ci ñi gënonu ponkal ci borom xam xam yi jamonom bokon na ci muhammad ibn abdullah al ansari bokon na ci muslim ibn ibrahim bokon na ci al qahlabi ak ñeneen mi ngi jangé fiqh nak ci ahmad ibn ma'dal ak yenen mbolo ci mboro borom xam xam yi jangé xam xam hadith ci ali ibn al madini ba ñi nga xamne ñom la jamonontel nangul ko ni moy imamu jamonom ci walu fet bokku na ci ñi solo ci mom ci lay won xam xamam bu reey mufassir bu reey bobu ñu tuddé al qasim al baghawi bokku na ci tamit ibn sa'id ak ñeneen ci borom xam xam mu amone dayawu kawé nak ci xam xam nisa'i solo na ci téréem bi ñu tuddé al kuna jele ci ibrahim ibn musa mu jele ci mom kon lolu tektal la buy wone ni amone na dayo bu kawé ci xam xam ba borom xam xam yi di jele ci mom niki nonu kep ku am fi xam xamu fi ci mazhab malik ci iraq ci buntam nga jare al khatib al baghdadi muy sayyidi abou bakr dafa jangale bu am solo ci iliman bi dafa ne kana aliman mutqinan faqihan sharaha al mazhab wa ihtajjala wa sannafa al musnad wa sannafa ulum al quran wa jamaa hadith ayyub wa hadith malik mune ismaïl ibn ishaq borom xam xam la won bu ñonge ci xam xam manam ku sellalon xam xamam la faqih la won ku deggon diine la mo firi mazhab bi bañ man ko degg waye tamit moko layal bañ mëna am luñ ci sukkandiko bindena musnadam talif na ci ulumul qur'an niki nonu talif na ci hadith dajale hadith ayyubi talif na ci hadith dajale hadith imam maliki radiyallahu anhum niki nonu falon nañ ko mu nek ab atte kat ci baghdad ta daf ci tok ba kérok ñi gennana al imam az-zahabi waxna ne ولي بغداد ولي قضاء بغداد
اثنتي وعشرين سنة. معنى فل نكو منيك أتكت في بغداد لطلق نيار فكي أت أجنار من جنار ننكي ذي الحجة 282 في غداد كون كي كن لا كي فنكال ينا خمني ماركنن li nga xamne moy étape bu ñëk bi muy étape bi nga xamne ci la mazhab bi soto waye étape bi nga xamne ci lañ formé mazhab bi ci ay fonk marhala bobu nak nga xamne moy marhala bu ñëk bi liñ ko gëna rañé moy jam'u riwayat manam fexé ba riwayat yi ñu dajalé ko niki nonu wastima'at manam jam'u riwayat wastima'at dajale riwaya yi dajale deg yi nga xamne ñu ko doon jele ci imam malik wa tartibha ak toftale ko noté ko wa tadwinha ak bind ko fi musannafatin mutaaddida ci ay musannaf manam ay talif yu limu tudammu ila janibha ba'd mali talamiz al imam min ijtihadat wa takhrijat buñu défar buñu défaran sen musannafat yoyu dan nañ def ci hawamishi li nga xamne jëlé nañ ko ci ñenn ci talibé imam maliki ci walu seen walum gor gorlu ak yenn takhrij yo xamne def nañ ko ci ay ahadith ngir dëgërelé ko wax yoyu nga xamne ñu ko doon wax bokku na nak ci téré yi gënoon am solo yo xamne talif nañ ko ci jamono joju muy téré yi muy téré yu am solo ñeenti téré yi ñu tuddé al ummahatul arba'a bokku na ci al mudawwana bi ñeen xam muy téré bu am solo dinañ ñew ci xamlé ko bu ñu yeggé ci musannafatul mazhab nga xamni téré la bo xamni képp ko xamné yaangi gor gorlu ci mazhab bi nga xamné moy mazhabul imam malik ibn anas radiyallahu anhu di nga gor gorlu ci fexé ba xam li ci mudawwan nga xamné sahnun ibnu sa'id at-tanukhi moko talif ta aslu bu reyla ci fiqhul maliki dañ ci sukkandiku bu baakha bokku na ci téré yiñ talif ci marhala bobu moy al-wadhiha السنن والفقه عبد الملك ابن حبيب السلمي موي كو تاليف موي نيارل بي تيري تي امهات الكتب الاربع نيتل دي موي العطبيه بن مستخرج لا بو خامني نونكو داجالي تي دغ ييغا خامني نونكو دون دغيه تي امام مالك كيكو تاليف موي محمد ابن احمد العطبي muy ñettelu téré ci ummahatul kutub ñentel bi moy al mawaziya ibrahim muhammad ibn ibrahim biñ gëné xam ci ibnul mawaz moy kiko talif momi tamit bokku na ci téré yi gëna mag ci marhala bobu kon gis ngeen marhala bi moy marhala ciosanak mazhab ji bi mazhabul imam malik lolu di lu am solo inshallah téré yi dinañ ci gëna yaatal bu ñu yexé ci ashharu kutubil mazhab inshallah mokki fi ñu daanalé moy ñettelu étape bi muy marhalatul istiqrar mom mi ngi dalé ci 6e siècle bi moy 601 waye nak ama gud daytal batay mu ngi tambalé ci 601 ba suñu jamono ji ñu tollu tay marhala bobu nak mën nañ wax ni mi ngi tambalé ci ndjelbe nak 7e siècle ci gadda gi taqriban wala ñu né mi ngi tambalé ci feñ ak mukhtasar ibn al-hajib mi nga xamné ñu ko xamé ci jami'ul ummahat ta marhala bi dafay wéy ba suñu jamono ji tay marhala bi nak ñu nekk tay moy marhala bi nga xamne étape bi nga xamne ci la shuruhi feñe ci la mukhtasarati feñe ci la hawasi feñe
ci la yenn taaliqat yi nga xam ne am na ci mazhab bi feeñe. Mazhab la boo xam ne mandargam la ci gën a feeñ mooy borom xam-xam yi góorgóorlu nañ ba yegg ci seen wàllu xalaat ak seen wàllu góorgóorlu ci xam-xam ak segg ba mën a indi ay atte yoo xam ne dafay méngoog tey jamono. Te ci biir loolu ci la mazhab bi commencé jànkuwanteeg ay école yu wute, maanaam am ay gis-gis ci ay école muy lu mel ni école am yi nga xam ne ñooy ay école yoo xam ne ñi ngi sosoo ci mazhab bi nga xam ne tey ci lañ nekk, lu mel ni école bi nga xam ne mooy école waa Madina ak école bi nga xam ne mooy école waa Misra, école bi nga xam ne mooy école waa Iraq, école bi nga xam ne mooy école waa Maroc ak école bi nga xam ne mooy école waa Andalus. Loolu lépp ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngay indi sa gis-gis léeg-léeg. Malikiyé yi ci boppam wuute ci masala, waaye lépp dafay delluwaat rek ci cosaan la. Kon étape bi moo ni demee, ndax étape la bu yaatu boo xam ne téere yu bari bind nañ ko ci, téere yoo xam ne dañuy représenté mazhab bi, waaye nag représentation bi ñuy représenté mazhab bi dafay am intimement ci benn madrasa ci madaris yooyu nga xam ne tuddoon nañ ko. Loolu nag moo indi léeg-léeg yenn wuute yi nga xam ne dañ koy tuddee al ikhtilafat al juzuriya, du doon ci usul yi waaye ci furuan yi rek lay ikhtilafat yi di amee. Loolu nag dafay am ndax école yu wuute. Kon nag mbokk yi tey loolu mooy suñu dars ci suñu silsila. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin faati lima anqaqa wal khaatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñaarelu étape bi nag muy marhalatu tatawur wa tawassu, moom mi ngi tàmbalee. Waxoon nañ la ni marxala bu njëkk bi mi ngi jeexee ci fin wu alqarnu saani, muy njël beena qarnu saalis. Kon nag ñaareelu marxala bi mi ngi tàmbalee ci 301 ci gàddaay gi jëm ba ci 600 ci gàddaay gi, moom itamit mu def ci diggante ñetti téeméeri at. Étape boobu nag maanaam li ko dundaloon, maanaam mi ngi dundee ci loxo yi borom xam-xam yi géeju woon ci xam-xam te bokkoon ci ulamaul malikiya, ñi nga xam ne ñoom géejal nañ ci xam-xam te itamit marqué nañ seen génération. Itamit lu ñu mën a werante ci xam-xam dinañ fexe ba tarjiixal li ñuy wax. Ñooñu nga xam ne ñoo siiwal xam-xam, siiwal mazhab bi. Kon ci ñoom rek la étape bi la mazhab bi mën a jaaree ba développé. Étape boobu nag mun nañ ko tënk ci ñett, mooy li ñuy tuddee ak tafriya, ak lu ñuy tuddee ak tasdiq, ak lu ñuy tuddee ak tarjih. Marxala bu njëkk bi nga xam ne mooy marxalatu tafriya mi ngi tàmbalee ci bidaayatul qarni rabi al hijri, jeexee wala boog waaw jeexee ci nihayatul qarni sadis, wala ñu ne sax ci njëlbeena qarnu sadis, ndax am na ñu werante ci 600 la jeex wala 610 wala 616. Loolu ñenn ci borom xam-xam yi werante nañ ci. Muy étape boo xam ne étape la boo xam ne bokkoon na ci ñu ko dëgëral, mooy borom xam-xam bu siiw boobu ngeen xam muy Khalil ibnu Ishaq. Khalil ibnu Ishaq mi nga xam ne mi ngi génn àdduna 776 ci gàddaay gi, mooy borom xam-xam boobu ngeen xam mu siiw fi lool ci Sénégal, ñu di tënku ci moom ci lu bari ci mazhab bi.
Khalil momu nak domu Ishaq la, Ishaq di domu Musa. Mi diko dakantele Diyaudin al-Malik al-Misri. Mom ni ngi jange xam xam ci Qahira. Bam fa jange nak amé fa xam xam yu la dikoy fal mu don mufti ci mazhab al-Imam Malik. Mota al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani waxna ci mom ay wax yu am solo bo demé ci téréem bi ñuy tuddé durarul ka ad-durarul kamina fi ayanil mi'a as-samina mi ngi wax ni dan nañ ko wowe Muhammad dan ko dakantale Diyaudin mi ngi jangé xam xam manam jélé na xam xam ci Abdul Hadi jélé na xam xam ci Abdul Ghani jang na ci Ar-Rashidi lugha al-Arabiyya ak usul waye tamit jangé na fiqh al-Malikiyya ci serignam bobu ñuy tuddé Cheikh Abdullah Al-Manufi niki nono ginnaw serignam nak mu jël place serignam yittéwo mazhab bi ba tassaré ko bokku na ci ay jeexintalam ci mazhab bi mukhtasaram bu reey bobu ñuy tuddé mukhtasarul khalil al-mukhtasaru fi al-fiqh mu gëna siiw ci mukhtasarul khalil bokku na ci tamim at-tawdih muy sharh bim def ci mukhtasar ibn al-hajib bokku na ci al-manasik bokku na ci mukhaddiratul fuhum فيما يتعلق بالتراجم والعلوم بقنتي مناقب المنوفي كن خليل مومي تامت كو امون صلالا كي نيارلو اتاب بوب اتاب بوب نك تميزت بظهور نزعة الضبط والتحرير والتمحيص والتنقيح والتلخيص والتهذيب مع التفريع وكذا الترجيح étape bobu yi lañ ko xamé manam feñal liñ bind ak di bind lu bari fegg bam set ak teunk ak selal wax yi manam duut wax juñu wax ni ci Imam Malik la jugé rek ñu jël dañuy fegg wax ci bam set ñu sokko ci boole marhala bobu yi tamit moy marhala bi nga xamné ci lañ doon wérélé li nga xamné rotna ci marhala bi ko jitu won ci ay deg yu ndan deg ci Imam Malik ak riwayat ak wax yo xamne dañ koy askanale Imam Malik radiyallahu an kon mazhab bi dañ koy jappé ben seggukaay wala ben tamé bo xamne ci lañuy layé ngir selal li nga xamne mom moy mazhab bi bokku na ci talif yi nga xamne mo gëna siiw ci ñaarelu étape bi ñu talif ko ci mazhab bi nga xamne moy mazhabul imam malik radiyallahu anhu comme niñ ko waxé won ca at ki bu ñëk ba étape bu ñëk ba étape bi nak bokku na ci yi fi gëna siiw ci ay ta'alif tawalif moy التفريغ بيغا خامن ابن الجلاب موكو تالف بوك نا سي تاميت تهذيب المدونه بيغا خامن البرازيغي موكو تالف التفريغ بوبو نا بوك نا سي تيري غنا ماك داخ دا كو داجالي اي گست يو باري باري يو خامن دوكو فك سي تيري لودود موم تا موي ليغا خامن بوك نا سي تيري ييغا خامن دنج سي ديلو دي سوكانديكو ki mazhab bi nga xamne moy mazhabul imam malik ibn anas radiyallahu an kon gis nga etape bobu moy etape seg kon mazhab bi dout dañuy ñew rek jëfëndiko ko num ñu nexé waye dafa am fumu jaar